السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. جاي ما هذا إلا الله. ما هذا لي دون نوم نان داخ نوم نان ديا جيني نيو لين دي جاجبال بو باخا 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 vraiment mobilisation biñu fi fekk ci waxtu gi yendo koor ak numu tangé actuellement lenn rek ko meuna def moy li nek ci xol di dem ci xol and ak conviction bu mat sec bi ngeen am ci coalition Diomaye président ak ci candidat Bassirou Diomaye Faye lolu nak di joggé sen xol mu ngi dugg ci suñu xol bu baaxa baaxa baax te ñu koy yegg dé essayer koy yegg lolu lañ koy yeggé ñun tamit dañoo bëgg déllu ci waat rek di leen ndokkel bu baaxa baaxa baax ñun am ñu sen fay ndax mobilisation bi taxaway bi dafa am lenn rek loo xamantene day dundal suñu xol ci ni ngeen koy defee mooy mbégte gi ñuy gis ci seen kanam yi te kooku militant bu ñuy fay di ko loué doo ko gis ci moom mukk kon lii ci seen xol lay jógee ci suñu xol lay dugg bu yaakaar judoo lii moo ko jur te yaakaar boobu insha allah jamais mu dee fii nag ci medina wandifa ci croisement jaarumee fii benn waxtaan benn tomb rek laay jël ci waxtaan bi muy li jël ci wàllum suuf si li ko gii Mari Sagna waxee ci sama programme li ma gëm mooy baykat yi dañoo war a am droit ci seen suuf dañoo war a am titre foncier ci seen suuf bu ko defee bu ñu booloo nekk coopérative suuf soosu dafa am valeur ñu mën a demat ci banque état à travers le fonds de garantie des investissements prioritaires parce que mbay priorité ci ñun mën a garantir baykat yi utal leen matériel defal leen formation yi war ubbi ci gox yu mel nii Medina Wandifa dem Medina Yoro Fula dem feneen ci biir Casamance yëpp fi ñuy jàngalee nit ñi mbay ak lu ko wundu mu ubbi fii ay industrie yoo xamante ne lépp luy matériel agricole fii lañ koy defaree jàngal ñëpp maintenance ubbi tamit ay usine de transformation li ñu fay bayee projet bi coalition Bassirou Diomaye président porté à travers sama candidature dañoo wax ne c' est un projet pour Sénégal moom boppam nit ku mënul dundal boppam nag mënul noon boppam kon pour ñu moom suñu bopp foog ñu commencé dundal suñu bopp loolu la ñuy wax souveraineté alimentaire souveraineté alimentaire dañoo dépassé autosuffisance alimentaire dépassé sécurité alimentaire tabbi ci souveraineté alimentaire kon bu ngeen ñu wooloo te ñu ngi leen di ñaan ngeen wooluñu xam ngeen ni loolu dinañ ko réglé Medina Wandifa am na problème ndox gu doy 2024 63 ans après indépendance loolu de xanaa keneen te yaakaar na nu leen teg loolu ba tey baran gii doo leen ko continue ndax ñu bëgg ngeen seen bopp ngeen ñu am fula ci li ngeen di def ne bu leen yaakaar ne ndox mënul am de ndox ak yomb ndox di fi war a yomb mu ngi fees dem ci suuf si liñ ko war a gasee nag man koo ko jox ko askan wi mu naan ba man di sangu ba set arrosé ci bëy dafa am ay sàcc yu koy sàcc bu yàgg ci am ci kenn ci ma laaj leen benn affaire rek ma laaj leen est ce que seetlu wu leen ne candidat yi bu ñu commencé gis suñu meeting yi xam na Diomaye mën na nekk président ci dëkk bii nii seen fi toogatul seetlu leen ne seen fi toogatul xam ngeen lan moo tax seen fi toogatul man mii aw ma caaxaan aw ma caaxaan bogguma caaxaan bogguma tappale te bogguma njublal coalition Diomaye président à travers sama candidature ñett la wax jub
te mo ngi ci ñun ba doy sek jubal loolu lañu woté jubanti loolu lañu wéri sénégal sama gaay da ngeen doon sét coalition bu baax bi ay coalition yu bari rom nañ ci xamna né bu baax baangi ni sama gaay bu baax baangi ni bulletin bu baax bi jot ngeen ko kon dimanche gii di ñew man ngeen bok ci ñi jël sénégal bu ñu wéssu bu tax ndaw ñi nekk seen morom yi di dem di jël ay garba ay julli julli di ci dé dem tabbi ko ci sénégal naataange sénégal jamm bu ñuy jamalante yéena wante ko suñu biir sénégal bo xamantene sénégal bi am na droit wax lu mu xalaat dara du ko ci fekk sénégal bo xamantene bu ñu jël doomu kilifa gi doomu jigéen ju baax gi doomu goor gu baax gi doom ju baax gi diko nekk terroriste nga pass rek juste ci boobu ak yow dem dugal ko kaso fatte ko fa sama gaay bëgg ngeen yoon ak yoonal tànni leen ma jamais. Et les femmes et les hommes de valeur et de vertu et de principe, les patriotes qui m'ont andal, xam nañu ni Sénégal bu ñuy dem ni Sénégal bu bess la te ñun ñokoy def. Kon ñu leen di jaajeufal bu baaxa baax. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Benn rek laa jeexale. Fi may jeexale mooy responsable coalition jomay président ci département bi amuñu seen fay gis nañu seen taxawaay seen mobilisation te loolu ay ati ati ngi nii muy durer di ndokkeel nag le maire Fati mi nga xamante ne bu mu toogee ba gis ne fii la dëgg bi nekk dafa jël responsabilité am ñëw jàppale dëgg bi pour ñu matal mbir mi kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax kon nag bu ñu demee ba dimanche est ce que dañ leen di baal dimanche est ce que dañ leen di baal. Bii waay ma baal leen déedéet du ma leen baal na soo leen baalee li koy defar. Ñàmbal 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 doomaay exceptionnel discours kon gars yi du président dimanche Bassirou Diomaye Jaxar Faye ñu xool vidéo yi ñu xool live yi nii laa bëgg croisement jaaruma mel. waaw waaw ngeen di fêté sama anniversaire le 25 mars la xam ngeen on se connaît on se sait xamante nañ bu baax a baax a baax en nouveau Sénégal la ñuy doon jaajëf jaajëf jërëjëf. Ba ñu ne bi col ka coolu daal kaza joolu jo kaza Bana çok iyi.